champion la bu bëree bu neex bu baaxoo bu neex wallahi léegi noonu ànd ak lu ma jaaxal Aliou léegi dama kaa gis mu tagg gaa ndax dama wax ak Caatu Ngéwél waaw dana la xeex de nee na ko di nga bëre di nga xeex su ma juumee daanaa xeex ak Caatu Ngéwél waaw mbaa dana ci jëlee jàmm xale bi nee na pare na de ndax Caatu Ngéwél adversaire la boo xam ne ku mu sa xeexal moom jëlee woo si jàmm waaw dëgg la de Aliou déclaré na ko laajee nee na ko di nga xeex di nga bëre rendez-vous bi le 28 la gaa yaa ngoog sama gaa yi arène nationale lay xewee billaay wallaay nga ñëpp pare loolu yombul de sangu ma seet sa njëriñ rafet de waaye su ma nee kan mooy Caatu Ngéwél kooko day woon ak alliance boobu kooko day woon ak Baba Diakhal kooko day woon ak Diop de waaye Aliou Fat Fat kooko day woon ak général bu Kayre kooko day woon ak Albarka Kayre kooko day woon ak Bou Siteu waaye kooko day woon ak Cheikh Diamou kooko yi feeñ koy Ibou Afia waaye ndax ni mu defoon ñooñu lay def Aliou nee na dina confirmer de ndax dana yomb loolu déclaré na ko nañ yónni yàgg wala rendez-vous bi le 28 juillet incha allah le 28 juillet arène nationale waaye sama